day wax rek mom ay problème rek problème rek lay lidi bi ay problème fako fek problème yaangi démarré xam nga lan la ba xam nga di wax rek ah sa way mo mel non mo mel non mo day rom rek du nuyo xol lool mama yaax su mom quoi xol li fo lool ak dibi leg mo xawa jaxo mo xawa jaxo moy lool adna mi ngi ni rek ni jaar jaar la rek do gis na mom mu jeex mom defal ngay dem fi lut dara do am moy lool da nga day wër di jox rek jox ma jaaxal quoi jamono ci mel ay ñom modu ñom max tok ci bundu gala bi ka len dug ci wir ñu ne dun dug ba len fofu rek mom moy lool buñ dugul fi lay dug kep sama whatsapp kep sama inama lay amu ñew wo xale bombo ci na wi sax ay da xey da da ñu ni satire so ci dina jëm wo sa way jége mo wa moy si yo sax da lay tardal lek ey wo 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 do ko jot amé nopol na bopom de moy lol boy moy lol ko pa met tamit dang kay wo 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 ba son do ko jot man boy jaxan nen mo ñew wote sax wote mu jot wote am wo sa way sax fay telephone nak lay def ko ay wo do ko jot ko penala mu ci la bu ngi mu may rapproché woné tay nga di yow ok ouais li mo takay dem mu minuy ma yu makay envoyer message whatsapp duma tom mais jow di ci wa voilà di mi ne impossible man ma ngay wo tu ma jël bu ko démé ni Wow. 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 woko ba xam ni ngi ko jox day son de nda xam na ni gis na ko soko woy ben nako da xam ni gis na ko te dina la ko wax baame du soko fe sa jour mo wax la ko baame du soko fe jour mo wax la Guarda tu mayor mercatimo, no, no, no.
Je suis là, je suis là. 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 Je ba man ak yeen ba ñi jël seen roo waaw.